wax leen merci monsieur le ministre. waaw patriote yi sama gars yi heure bi daaw lu mu leen di fàttali bi heure bi daaw la ñu doon naan ku julli ji pro ñu yóbbu ko bu leen julli jee pro dem bu leen julli ji dañuy xaar Ndakaaru wéet bu Ndakaaru di wéet pro ñu yóbbu pro waaw wala bu leen jullee rek ngeen teguwaat ci yoon yi barki Serigne Bamba heure bi daaw loolu lañ doon dégg heure bii ren nag ña nga ca pale ba jiiri ko di dirisé dégg naa El Malick Ndiaye moo may day bis yi dul jeex ca gare routière bii nga xam ne mooy bari mari ak yeneen dëkk yi barki borom Touba Darou moom yàlla ay ci boodu mbuur yàlla ay ci boodu mbuur waaw barki borom Darou da lay bàyyi nga fóot ba weer ba jàpp ni woonu mu tooyaat sa tawaat ba mu tooy xep heure bii daaw nag fit waa ngi rëpp bu leen julli ji bu leen génn dëkk bi nga am ñu resté ndax ba wala julli jéem dañuy jàpp pro dañ koy yóbbu nag heure bi daaw pro ci barricade ba bu leen ko fàttee heure bi daaw ma nga ci barricade bi ñuy dem ak seen fitna ñu dem ak seen fitna barki Serigne Bamba mu jékki-jékki génn rek libéré ñu ni dem leen julli ji jàmm rek ay am barki Serigne Bamba moo am fit de te réy la ko barki Seexul Xadim waaye nag sama gaay waaw heure bi daaw laay fàttali ko rek barki Serigne Almaañ la ñu lay sant di la gërëm sa liggéey rafet na jaajëf